naa ni nag loolu. mi ngi noonu seetu biteel bi ne ko combat. dimanche bi. Diop 2. Liss Ndiago. kuy daan. lu ma. Diop 2. ne ko gis ngeen ko yéen a ko gisandoo sëñ Alla fi may njëkkee ak yow ñaata façon seet moo am ban seet ngay seet. waaw sëñ Fallou man sama seet rek laa xam xawma seeta beneen doomu aadama seet bi ma yor nag nee naa leen jëmm ji ma ko jox yàlla ko fi yàlla saxal yàlla ko fi yàlla may gudd fan ak weer muy suma baay bi ma sukk jur. combat Sa Thiès comme ak Modou Lo combat Eumeu Sène Ada Fass combat Diop 2 Liss Ndiago bi barki alxuraanu karim su weeru koor ga laay topp làmb yi te ba ma ko dalee seet ba léegi chaque jour Diop 2 moo doon taxaw chaque jour Ada Fass moo doon taxaw chaque jour ki nga xam ne mooy Sa Thiès moo doon taxaw bii laax bii tey li ma si carte kat yi woo yónnee ma wéef fay ma wax leen ni làmb ji demee kenn xamul am na koo xam ne daan na doon a teg si ki nga xam ne mooy Liss Ndiago 2 millions fay ma xaalis ma ne ko dama teg sa xaalis si Diop 2 mu dem tegi ko si faraloonu ma kenn que le meilleur gañ la woon man sama seet laa yor léegi dépassé naa làmb am may génn si internet bi naan kii moo jekku kii moo war a daan déedéet loolu ban njariñ la ma amal jamono ji ma toll est-ce que mbër day tax ba mu ñëw fay ma si léegi ñi nga xam ne staff yi mbër lan suñu ma toppee woo ma barki alxuraanu karim ma toppaleen làmb 1 mois wax leen ba xam mbër mi jekk na wala jekku lii seetu biteel la seet lu ma bëgg a seet si àdduna bi mbiri raw xaan la tey damay def jat bi sëggal xale bi laaj ko ne ko diw ak diw kan mooy daan wala laaj ko mbiri doomu aadama bi làmb fii Sénégal fii ñu toll ni actuellement nii booy wër ki dàq seet si làmb ak ki dàq seet doomu aadama ñëwal si sëñ Alla borom Bambey mu won la loo mës a gis wax la loo mës a dégg macha allah sëñ Alla lii jeudi si guddi la woon heure bi dina si feeñ date bi dina si feeñ jour bi dina si feeñ du lu ñu keree barki alxuraanu karim te bu ma ko defee laa ko envoyé yenn journalistes yi ñu téye ko dëgg la gis naa ko bu yàgg comme ni ma ko defoon làmb yi Eumeu Sène ak Ada Fass comme ni ma ko defoon làmb yi Sa Thiès ak Modou Lo làmb noonu laa ko defee waate tey parce que su ma ko defoon avant dugal ko su boobaa waa kër Diop 2 mën nan maa mere bu ma ko defoon avant tey waa kër Liss Ndiago mën nan maa mere su ma ko defoon tey avant promoteur bi mën na maa mere mais yàlla na yàlla saxal jàmm mais si li may gis si làmb gëw ma ne nitu làmb jamono ji mi ngi koy gis macha allah macha allah li ngay gis si làmb nag ba xam ndax mbër yi ñu ngi lay woo wala mbër yi bëree combat bi woo nañ la waaw mën naa ne staff yi mbëri kenn woowu ma mais man du ma am naa relation bu nga xam nag su ma neexoon barki alxuraanu karim combat yi jàll yëpp tama seetaan ko su ma neexoon am ñu nga xam ne dama leen woon ne leen làmb ji gis naa si nangam te boobaa dañ may déglu mais du ma ko def man du ma wër mbër te du ma topp mbër su ma xam-xam ba ma koy jàngi bàyyi kenn fekk ko su ma bàyyi moo ma ko jàngal kon lu tax may wëri mbër su ma wëri su ma waajur bi ma sukk jur laay wëri mbër bu ma fay nag lu ko jar ma toppal la làmb ji si seetu biteel bi muy wax ngay dégg làmb ji am na làmb yu taxaw nii waaw te amagul sax ay dat waaw am na sax lu ma si gis si seetu biteel bi laay la avant may ñëw ci làmb yi taxaw waaye nag am na làmb yoo xamante ne nii taxaw na am na dat te ñu ngi koy waaj muy diggante Lac de Guiers 2 ak Prince. Lac de Guiers 2 ak Prince làmb la mais dama ne la barki alxuraanu karim ma waxaat ko ngeen ni déggaat làmb jooju seetu biteel bi wax na ma kii am ndam jouru làmb jooju te wax na ma ni mu yóbboo ndam li du ma ne la day daan du ma ne la par avertissement la yóbboo ndam mais wax na ma ni mu yóbboo ndam jouru làmb ja te staff ma waxaat rek ñu dégg ku ñëw baax na ku ñëw laa xam àlla mi ngi toog Bambey di liggéey yoruma fa néeg yoruma fa appartement fii ba Dakar mercredi laay ñëw Dakar jeudi vendredi wala ma ñëw fii jeudi vendredi samedi dimanche làmb jeex lundi ma ñibbiwaat Bambey liggéey sport dama koo bëgg làmb damay ñëw seetaan si dagg sama liggéey ñëw seetaan si làmb bu jeexee ma dellu mais dama ne la seet si doomu aadama ak làmb fii si réew mi fii ku sëriñ ma sa seet te gisuloo ñëwal si man ku ma sa seet làmb moo tax ma déggee gars yi naan ñi nekk si internet bi sëriñu internet yi amuñu xam-xam wala mënuñoo gis sax ay ree daf may jàpp mbër fay na sëriñ 2 millions wala 3 millions te mënu koo wax lu leer si làmbam te barke alxuraanu karim mbër bu ma fay ay millions barke alxuraan ndam nag yàllaa ko moom mais dinaa la toppal sa làmb wax la ni làmb ji demee soo ma dégloo boo ñëwee jour làmb ja doo daano ndax dinaa la wax na ngay bëree te làmb ji dama si déggante waa kër Liss Ndiago am ñoo xam ne fayuñu ma nag samay wóolu ma déggante ñoom depuis audio yaa ngi fi sama téléphone dëgg la may leen làmb ji su ngeen bëggee dégg-dëgg Liss Ndiago war na bëree ki nga xam ne moo jóob si digg géew bi na bëree moom làng si côté saako yi te moytu bu jàppanteeg moom caxabal wala bal laa ilaaha illallaah te parce que roo fab tànk mën naa xew foofu te bu fa amee rek da leen mën na faa xew te audio baa ngi fi sama téléphone barki alxuraanu karim sëñ Alla fi ma jëm ak yow nag mooy lamb tey jii nii ba xam ndax mystique feeñ na fi waaw doon naa am na benn émission bu ma ko mas a waxee man a Liss na gën a jug si yaramam defaruwaat parce que combat mook Ada Fass dañ koo teg loo xam ne attanu ko te léegi man jàpp naa ne ni ma gisee Liss xool ay mbiram ba léegi loolu dafa des si yaramam
am na lu xam ne nag mënu ma see xuus parce que bëri na ak Ada Fass ba pare. loolu mënu ma see xuus mais dama ne bala mu jëlaat làmb na dem defariwaat la yaramam. parce que ak làmb ji mu jugewaat tey jii foofu rek nag laa mën a yem. ok sëñ Alla fi mu toll nii nag seet gi ngay seet ub na réew mi jaaxal na gaay waa bitim réew buñ ci bëggoon wala ñu soxla la nu ñuy def. man ku nekk may woo si àdduna di seet am na ñu nga xam ne sax seet gi lay na jaaxal boo duggee kaso bëgg a génn si biteel bi laa lay seete ma tënk rek boo bëggee nopp doomu aadama bala may lekk sa juróomi dërëm si biteel bi laa koy seete xool ko fan laa war a mën a jàpp ma nopp ko bu fekkee sarax la may laaj dama lay wax ngay lijjanti ay këyit mu lay të si biteel bi laay def jat bi seet ko mu wax ma lu nga xamante ni sëriñ mosuloo ko wax ku am aajo joo ma si yóbbu si sëriñ fajuwul woo ma seetala ko si seetu biteel bi mu wax ma ba xam say mbir sarax lay laaj wala ñaan lu si man di am mën a la léegi lii lay laaj kii sëñ Alla la borom Bambey sëñ Alla borom Bambey mbaa tamit loxo bi set sell boole wu si seer déedéet samay mbir moom séeru parce que ñun taalibe sëñ Tuubaa lan tey mën naa ne si li ma nekkoon di koy jàng métier moo ëpp alal fop wàllum ñaan mais lii ndonu lu fort la moo tax ma bàyyi métier ma ñëw si te métier ma dama koo jàngal ba mu mokk ñi ma si nekk dooloon ku si nekk tedd nga si kon li ma nekk nii caaxaanewu ma ko fooyu ma ko ku ma xam dëgg doxuma si caaxaan Dakar waxaat naa ko ngeen di déggaat aw ma fi mu nekk aw ma fi appartement su ma ñëwee ñetti fan laay fam wala ñeent sama kër xarit laay nekk man ak ñoom a juddandoo yarandoo màggandoo ak ñoom seetuwuma kenn kër kenn di fa fanaan ci li may woo si ay nit ñëwal sama kër kenn xamul nu mu toll parce que dëkk bii ku ni pexeel dëgg la ñuy wër wala ku ni dugal si kàmb wala ku ni waajal ku may waajal ku ne ba ma fekkul Bambey ku ne doo ma gis. macha allah yaakaar naa ni nag loolu ñoo ko déggandoo te tamit loolu am na solo mais bisub tey bi ñaari xale yi dañoo gis benn mbër bi bàyyi tegtalam bàyyi nam daan làmbee ñëw fekk ci làmb jàmbur. waaw tey Diop tegtalam lu weex la ñëpp yàgg nañ ko koo xamee. fooy balance la doon andi. bii tey gis nga xale yi bi ñëwee ay kaala yu weex la andi. ñii sol ay yére yu weex. ak ay koppati. kon xëy na loolu tegtalam la. mu albatiku si gis kee def open press ba pare xaw ma wax benn émission daan ne si Bantamba la képp koy ànd ak liis andil tout blanc mbër bul ko yokk doole si tegtal xëy na tamit ay sëriñam ñoo ko tegtal man du ma xeeb xam-xamu benn doomu aadama man sama xam-xam rek doy na ma lépp lu waaye ni ku la yàlla suñu morom may jëlal mais man su may topp mbër di ànd ak moom dama lay wax li ngay def ak fi nga mais du ma turse man si ñaan du ma turse si sarax dama koy topp ba mu jeex tak te billaahi ay kilifa sax yu nga xam ne àndoon nañoo ak ñoom tey wax na ma ak ñoom si làmb yi macha allah mais ba nii dama leen wax ne leen làmb yi baaxul sama dëgg du ma ko nëbb man dama la koy wax ok lan moo waral làmb bi baaxul tegtalu jàmbur bi mu topp la wala waaw du ma ne tegtalu jàmbur bi mu topp la mais xëy na gis nga suñu borom mooy programme lay am bu yàgg mais nag su ko programme yow mi seet ba nga xam ne làmb ji jékkul mbër mi ngay indi war nga koo mën a wax ni muy bëree pour fexe ba làmb ji niil wala mu fexe ba ñàkk avertissement mais bu mu daanu ok ci ay sarax lay doon ay sarax ngay topp wala tegtal wala nga am nit ku nga xamante tey nitu yàlla dëgg la ma koo yàgg di wax boroom xam-xam dëgg wala nitu yàlla dëgg moo la mën a dimbali ñu jekku la si làmb mu dimbali la si boroom xam-xam wala nitu yàlla dëgg wala ku mën a topp làmb yor seet gu leer nañ moo la si mën a dimbali voilà ok tey nag tegtalam moom Liss Ndiago ba xam doonul woon xong waaw du ma ne xong la du ma ne rouge la Liss man dafa am ñu nga xam ne dama ko doon gis ñuy ànd ak moom te ñooñu aka ñoo ko bu mu leen ba na leen dem jëli damay jàlle benn message rek dama gis ay ñaari nit ñu doon àndal ñu tudd Thier man combat Liss ak Pokola liggéey naa si te làmb jooju Liss du ma ne maa tax nag mu daan mais làmb jooju jékkutoon dama ñëwee dama ne leen jékkul mais dama am ñu ma si wax ne leen na bëree nii ak nii bu ko defee fii ba suba sa waay mën na koo bayee daal topp sarax bi topp tegtal làmb tegtal la mais na dem jëli ñoo ñëw indiwaat teg si wetam ñi mu doon àndal lu mel ni ay 2 Thier gisuma leen si làmb ji xaw ma nag maa leen bàyyiwu xel am na ñaari Thier yu mu doon àndal gisuma leen si làmb ji mais lu ci mel ni tamit Mara Ada Fass ñu gis ko tamit ci Liss Ndiago kan la su mel ni ñaari Mara Ada Fass ñëw nañ ci Liss Ndiago kan la non seen i tour nag jàpp ma ko mais ràññee xàmmee ci Ada Fass waaw mais dañuy liggéey xam nga ñooy Ada Fass toogul si ak ñoom këyit contrat ne leen bu leen dem si benn sëriñ est-ce que Ada Fass làmb dina jot mu yëkkati 5 millions jox leen kon bu leen neexee beneen mbër bu leen fay xaalis ñu dem ñaanal leen ok feneen fi ma jëm nag damay dégg ñuy wax lu am solo ci làmb sànq rek wax nga ko nee nga borom xam-xam wala borom kilifa làmb nee nañ borom kurus moo ko mën ak kiy fas ak kiy seet waaw kiy fas ak kiy seet man du ma takk suma waajur daf ma ko yaayee déedéet ak borom kurus nee nañ dama lay dikkal foofu mayam foofu man du ma takk doomu aadama parce que sama waajur bu jigéen dana ma li ne woon sama maam muy yoro dafa ma wuy si te bëggutoon loolu te bu kër boo ko defee rek lu la nit pexe lu ne dafay yomb te dama koy gis sama bopp mais man mbër mu may yor si àdduna yàgg naa koy wax barki alxuraan dinaa la jox loo xam ne mindeef du la jàpp si gàllaaj
loolu moom mën naa ko assuré mbër mosuma ñëw si stade benn fi mbër ñu jàpp ko si gàllaaj ma sàmm ndam nag yàllaa ko moom dinañ ko ñaan suñu borom bu ñu ko mayul ñu sant ko bu ñu ko may sant ko mais indi naa mbër mu daanu mais kenn du la jàpp si gàllaaj sa yaafus moo lay daan ak sa ñàkk jom mais gàllaaj kenn du la si jàpp moo tax dama koy seet topp sarax bi waaw jox la li ma la jox nga sangoo ko ba kenn du la jàpp si gàllaaj borom course nag loolu kilifa mu lay doon ku xam ne bariwul ti tànk bariwul fu muy dem day toog fi muy toog di téye course am heure yu muy wér di la si téyaaleel sa tur di nekk si sa combat di si nekk si làmb lu mu si gis sarax yëkkati si téléphone am wala wax la ne la topp heure saraxeel heure bii di lay wax nga toog ba 2 heures du matin wala minuit ñu ne la génnal saraxe heure bii ok làmb dafa am tegtal dafa am yoon te làmb duy caaxaan ok waaw ok téléspectateurs yi seetaan na Aliou ma ñëw bëgg nañoo xam wala bëgg nañoo gis sëñ Alla ñëw indi mbër arène nationale sëñ Alla kan nga mujjee indi arène nationale kan laa fi mujjee indi wax dëgg yàlla li ma fi mujjee indi mbër nag moom mbër bu ma fay rek moo ma fi tax a ñëw fii si stade bi moom waaw mbër bu ma fay ma jaagar yi jóge Bambey tàllal suma loxo suma bàyyi ne ko mbër diw moo fi war a ñëw ñu jëflante ma ñëw Dakar indi la nga bëre ma delluwaat. ban mbër moo mujjee def loolu ci yow. waaw man benn mbër laa am man du ma ko. muy Siteu bu Ngor. kooku du sama mbër sama rakk la. ok kooku yàlla moo ñu boole ma kooku man ak moom nee naa la ku dul daanu amul si àdduna. ku dul daanu amul de. mbër mu nekk daan na la fi. mais kooku nee naa la bugguma bëgg sax di détail si moom parce que kooku man ak moom du làmb moo ñu boole. kooku sama rakk la. ndeysaan. xale bu ma jox cër si lu muy dugg dama koy yëg si lu muy dox dama koy yëg. barki démb rek bi ni mujjee déggante barki alxuraanul karim ku si yor numéro mën nga koo woo. dama ne ko làmb gis nga fi mu jëm ak fi muy avancé entraînement moo la koy may ak fulla ak fayda. leneen mënu la koo may. concentré wul sa bopp concentré wul sa carrière nga am jom. comprendre nga. yàlla suñu borom suturaal la. xam nga mais boo bëggee dégg-dëgg làmbi dimanche ji Liss Ndiago jàpp si dara Diop da koy daan te moom nii laa ko waxee barki alxuraan boo maa ngi si péage bi di ñibbi Bambey. moo taxit Diop de daan na Liss Ndiago jël bu rëy Aliou loo bëggoon wax. sëñ Alla dañoo déggante combat Modou Lo Sa Thiès dafa taxaw ñu déggante. mu am lu ma wax. waaw. combat bi demee noonu. Ada Fass Sa Thiès taxaw. Ada Fass Eumeu Sène. Ada Fass Sa Thiès taxaw. muy combat royal saison 2026 2027. waaw mu am lu mu wax. ñëwaat sëñ Alla ñëw ci loolu. leeralal ñu loolu Aliou di wax. foofu du ma fi sori. waaw li tax du may sori waxtaan naa si ay kilifa tënk na ma ak ñoom. benn dama koy sànni benn bomb lay doon foofu laay dagg wax ji dama ne Ada Fass. du gune kenn ànduma ak moom nag du sama mbër. waaw du gune kenn. loolu cax la. Ada Fass. barki alxuraanu karim du gune kenn te mbër mu ñu programme la. waa géej waaye bu ñu foogee ne Ada Fass gune la nag nii si zahir mais baatin du si gune. dëgg lu leer laa leen di wax. te Sa Thiès combat bii bu ko fooyee bu ko sàgganee. kenn boo ko sàgganee foofu Ada Fass. ok foofu laa mën a yem de. kon sëñ Alla bu ma la déggee Ada Fass mun naa ñaanal nañu teel a nekk si làmb ji teel a dugg si làmb ji du doon làmb benn fan du doon làmb ñaari fan du doon làmb weer. lu leer laay wax nag. jërëjëf waa géej waaye loolu laa leen di wax. foofu nag laa yem. jërëjëf. ku ma si woo nag bu ñu tënkee ñu dugg si làmb ji ku ma si woowul tamit ma toogaat sama roq rek bu làmb ji desee semaine ma génn. Kalidou may ñu kon Ada Fass mun naa nekk roi des arènes. lu nekk mën a nekk. buñ ko xeebee. mu yóbbu roi bi Fass mais buñ jëlul làmb ji au sérieux teel see dugg. loolu gis nag ñooma. sëñ Alla jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf.